الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وأسنى الخديمه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokk jullit bokk taalibe yi ñuy seetaan ci Touba Zingonia ak mbooleem forme yi wuute ci wàllu Facebook beeg YouTube beeg TikTok beeg lépp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jiital ci nuyu boog ziare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal yàlla suñ borom bi yàggal ko fi lool di ziare mbooleem bokk jullit yëpp rek xulafaa yi nga xam ne ñoo ŋànk këri tasawuf yi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen ndokkeel ci weeru saabaan wi di wàcc fii ci daara Touba Zingonia di tàmbale suñu nuyoo ci Serigne Diouf mi nga xam ne moo jiite barab bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi waaye itam di nuyu sëñ Xaadim Touré al imam ak mboolem waa commission culturelle bi yi nga xam ne yëpp ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi di jaajëfal mboolem kuréel yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci daara ji rawat nag waa audiovisuel te tey sëñ Maam Góor jiite ko waaye ñi def émission bi mu boolu ñëw Cheikh Sow wax dëgg yàlla ñu ànd ci émission bi ñu ngi koy mu nekk ci wàllu technique bi nga xam ne image yi ngeen di gis moo ko jàppandal ba ngeen mën koo gis waaye moom du ngeen ko gis kon ñu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax di jaare mboolem kuréel yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci daara ji moo xam ñu nekk ci wàllu téere moo xam ñu nekk ci wàllu waañ wa moo xam ñi nga xam ne ay jànkatu kuréel lañ képp ku yëngu ci daara jàll ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare diinu nasiha bii nag ñu bëgg waxtaane incha allah dañu bëgg waxtaanee tomb bu ama am solo ci dund ak doomu aadama te mën nañoo wax na sax tomb boobu daanaka actualité la mooy waxtaan ci jikko yu rafet yi ak jikko yu ñaaw yi rawat nag ci jamono jii ñu toll nga xam ne jikko yu ñaaw yi dafa ëpp doole sax jikko yu rafet yi ci li nit ñi manifesté léegi nag moo tax borom bi tabaaraka wa taala ni mu bindee doomu aadama da koo bind ci ñaari melo inna allah xalaqal insana ala sifatayni zahiratan wa batinan yàlla dafa bind doomu aadama ci ñaari melo woo xam ne mooy wi feeñ wi nga jàkkaarloog moom waaye doomu aadama bi nga jàkkaarloog ci jëmm jooju gis gi nga ko gis xàmmee nga ko mais munoo wax ne kii mooy diw xamoo ko xaqiqatan waaye nag mu amaat weneen melaw woo xam ne melaw baatin la woo xam ne nag moo loolu mooy jikko yi bu ko defee doomu aadama nag ni ko yàlla bindee mën nay soppeeku ni kàkkataar ndax doomu aadama mën naa jàkkaarloo yow wan la kanam goo xam ne da ngay ragal ba ne kii su ma wéet ak moom mën na maa faat te fekk moom ci biir lim la dencul la dara waaye noonu tim la mën a jàkkaarloog yow wan la kanam goo xam ne da ngay yaakaar ni kii maanaam ku la bëgg la te fekk bu la jekkoo mën na laa gaañ moo tax yàlla wax ci alxuraan ni balil insaanu ala nafsi basira doomu aadama daal gannaaw yàlla doomu aadama rek xam boppam moo tax ulama épistémologie mi nga xam ne dañuy jàngat doomu aadama dañuy wax ne mboolem li yàlla bindee li ci gën a complexe li ci gën a naqadee xam mooy doomu aadama ndax tey misaal mi boo jëloon ndox bii ñiy naan mi ngi composé ñaari gaz hydrogène ak oxygène maanaam H2 plus O2 moo lay jox H2O moo lay jox hydrogène mais ndox moomu da ngay gis ne boo ko téye nii mu nekk liquide boo ko tegee ci taal maanaam di ko baxal mën naa dem ba ngeer maanaam day jóge ci état liquide dem ci évaporation waaye ci évaporation boobu mën nga koo saxat soosu mu lay jox mën nga koo récupérer waat ci barab bu sedd mu dellu siwaat nekk ndox moomu ti mën nga koo bàyyi ci barab bu sedd mu mujj nekk nag maanaam jaamit maanaam nekk te li ñuy tuddee te jammut mu nekk mel ni glace ñetti xeet yooyu mooy boo ko xasee ba xam ci ndox mooy ndox mu umputu la
waaye doomu aadama nag moom boo ko doon jàngat nag moom mënoo xam kii exact kii naka la mel ndax soppeeku gi muy soppeeku te itam melo yu mu yor ci biir melo woowu mooy melo woo xam ne kenn mënu ko takk mën na laa wan tey ñii tey di ñii boo ëllëgee moom la leneen moo tax nag imaamul Ghazali radiallahu anhu mi nga xam ne sëñ Tuubaa tudd na ko ci Masalikul Jinaan imaamul Ghazali moom am na téere boo xam ne Murad Othman moo ko bind tuddee ko al islam ka badil léeg-léeg wan na dimension imaamul Ghazali sëñ téere boobu Murad Othman da caa tudd na ñetti nit yàlla ngi nii yoo xam ne kenn ku ne ba jamono lëndëmee suñ borom dalaa wàccee nga nekk leer goo xam ne yaa ñëw rek la jamono mu tudd ci nag imaamul Ghazali mi ak Serigne Touba radiallahu anhu te Serigne Touba loolu ni ñu koy déggee mooy boo demee ca Minanul Baaxil Xadim da ngay dégg Serigne Cheikh Mamadou Basir di wax ne fi awaaxiril xarni saalisa asara ila bidayatil xarnu rabia asara nga xam ne mooy jamono yi Sëñ Tuubaa feeñee nga xam ne boobu nee na Sénégal boobu lëndëm nga fa nekk ak pomeek caaxaan yi ba sëñ Moussa Ko di wax ne l'islam ne yëkkit di jooy ba gedd gàddaay ca sow jant fépp mel ni làmbaay nga xam ne kon loolu dalay woon ne jamono ji naqaroon ci jamono yooyu nag la Sëñ Tuubaa ñëw ngir tegaat yëf yi ñëw na diirun si wàllu islaami yi laa yuhmadu indal ilahi wa bii nu jaddit nga xam ne ñëw leeral sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam ak orienté nit ñi moo doon mission mu teg ci beneen nitu yàlla boo xam ne Muhammad Iqbal lañ koy wax kooku tam pakistanais la kon li ma bëgg a wax rek fii dama bëgg a wax ne kii wax war a wax lan mooy jikko mooy dimension muy imaamul Ghazali radiallahu anhu moo tax imaamul Ghazali bi muy melal jikko dafa ne jikko al xuluqu ibara an hayatin rasiq fi nafs tasduru anha al afal wa hadihi al afal imma an takunu mahmuda fa tilka al xuluqa al asana wa imma an yakunu mazmuma fa tilka al xuluqa al sayya nee na daal jikko melo la woo xam ne dafa sax ci bakkan dafa sax ci doomu aadama waaye nag melo woowu nag ci lay jëf yi jógee maanaam jikko mooy melo yi nga gis doomu aadama di ko melo ci biti jikko yi mooy manifeste noonu neen nag jikko yooyu nag imma mu manifeste ci anam goo xam ne anam gu rafet la ñu ne kii day jikko yi rafet la yor wala mu def safaan ba ñu ne jikko yi ñaaw la yor kon jikko mooy liy feeñ lii doomu aadama di feeñal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne inna fil jasadi mudghatun isa saluhat saluhal jasadu kulluhu wa isa fasadat fasadal jasadu kulluhu ala huwal qalbu mu mel ni dañuy laaj ne jikko su fekkoon ne ci doomu aadama fan la nekk dañ naan dafa làqu ci xol ba yonent bi ne am na lumb wu nekk ci bi doomu aadama woo xam ne su jagee mooy jëmm ji yëpp jag waaye bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqoo ñu nag loolu lan la mën a mooy xol moo tax nga gis ne boo demee ci Maxaaliqu Niiraan Sëñ Tuubaa ma ngi fay wax ne nee na xol alxalbu kal malik fil aada nee na xol dafa mel ni buur maanaam ci cër yi fu mu jëmee rek fu mu mahmaa yemil maanaam fu mu jeng jëm rek cër yëpp jëm fa nga xam ne kon da ngay gis ne xol foofu la jukko yi nekk moo tax sëñ Bay Jaxate ne bari alal taxul a gën néewi alal taxul a bon lay tax nit di gën a ko bon ca xol ba lay boof lay tax nit di gën a ko bon ca xol ba lay boof kon gis nañ ne kon xol boo ko doon seet da nga naan ma nga làqu ci xolob doomu aadama lii nag ñuy wax dafay soññe ak di orienté doomu aadama pour mu farlu ndax mu farlu ci jikko yu rafet ndax yàlla dafa wax ci alxuraan yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin salimin bés nga ñëw boo xam ne alal du fa jariñ ay doom duñ fa jariñ waaye ku dikkee yàlla ci xol bu sell xol bu mucc qalbin salimin la wax su ko defee nag suñ borom bi tabaaraka wa taala nag wax ñi ci alquran ngir ñu xam importance jikko ci rafet mu jàngal ñu ci alquran ne àddina si yi ngeen nekk day kër imtihaan la maanaam kër la goo xam ne dañ la faa indi rek di la examen ni yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne maali wali dunya ne lan laa joteeg àddina man daal dama boo ma doon melal kamasali raakib qaada tahta sajara
suma xaama wa tarakaha yonent bi alayhi salaatu salaam nee ma boo ma doon melal ci àddina maag sama relation ak àddina dafa mel ni rek benn waay boo xam ne dafa waroon aw waruwaayam di tukki dem ba mu yàgg mu gis ak garab wàcce ca garab ga dal la fu tuuti daal di jógaat wàcc fa garab ga dem garab ga mooy àddina laps temps bu tuutee noonu la lay wan na moom nga fi def moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne àddina day lu gàtt la li muy gàtt dundub doomu aadama moo ko gën a gàtt dundub doomu aadama li muy gàtt fi muy mënee ak fi muy tëlee ko gën a gàtt kon nga gis na àddina amul solo suñ borom bi nag ne bi ma leen indi ci àddina nag dama leen indi ngir di leen examen maanaam mel ni dugal leen ci benn barab di saytu kenn ku ne lan ngay def waaye nag ma xamal leen ne nag xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ca suratul mulk yàlla neen dama bind dee ndax dee la jëkkee soog di teg dund nga xam ne dee mooy xaqiqa waaye nag lu tax ma bind dund ak dee li yabluwakum ngir ma nattu leen ayyukum ana kan ci yéen ahsanu amalan moo gën a rafeti jëf nga xam ne kon yàlla daf ñoo indi ci àddina bi rek pour di seet naka la ñuy doxee ci àddina bi ndax suñ jikko yi rafet na wala rafet gannaaw bi mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun bind ma nit ak jinne loolu rek ñu jaamu ma lam ca teg nag mooy indi leen ci àddina ngir di saytu ndax seeni jëf rafet na ndax seeni jikko rafet na jikko nag bu rafetul jëf du rafet waaye alxuraan jàngal ñu loolu tegal nañ ci ne àddina bii ngeen nekk daarul fanaa la àddina bi maanaam luy jeex la saxut mu wax ca maanaam ca suratul Kahfi ne inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha li nabluwahum ayyum ahsanu amalan waaye wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan jurasa yàlla nee na àddina bii day maanaam suuf si ngeen di dund ni mu taaroo gratte-ciel yi ngeen nekk ak jant beeg bidiw yeeg taar yooyu yëpp mu am ci jàpp leen loolu lépp dama ko def li nabluwahum ayyum ahsanu amalan ngir rek nattu doomu aadama ana kan ci ñoom moo gën a rafeti jëf waaye xam leen ne wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan jurasa mooy suuf ñoo ngi ko gisee dana dem ba delloo ko mu di pàkk ndax lu tax mooy yàlla dafa wax ne benn kullu nafsin zaa'iqatul mawti mboolem lu am bakkan di dund rek da nga faatu ñooñu defe ne ñooñu rek ci la yem mun a kullu man alayha faanin lépp lu nekk ci kaw suuf dana fi mos a jóge ba jeex tàkk tegaat ci beneen na kullu shay'in haalikun ila wajha lahu hukmu wa ilayhi turja'un lépp lu dul jëmm yàlla ji dana mos a àll ko ba mu des jëmm yàlla ji nga xam ne boobu loolu boole na ci malayka yi ba ci ñoom asrafil ak asraayil ak jibril ñoom ñëpp ay faatu ba mu des jëmm yàlla ji kon yàlla daf ñuy wan foofu rek ne àddina luy jeex la kon nag àddina li tax ngeen ñëw fi mooy ngir jàngat leen ndax yéen a ngi jikkoo ji rafet wala ndax loolu rek moo tax ñu ñëw fi sëñ Tuubaa nag di la won ne la ne jikko ji rafet nu mu amee solo sëñ Tuubaa ne wa laysa taxtawil wusula lil jalil bi xëyri xatal aqabati ya nabil sëñ Tuubaa nee ne boo bëggee àgg ci yàlla na nga fexe ba mbooleem gàkk-gàkk yi mbooleem tënk yi te mooy jikko yi ñaaw yi jikko yu bon yi nga fexe ba mucc ci ndax nee na mënoo jikko ju ñaaw yor melokaan wu ñaaw ba pare àgg sa borom te loolu jullit bu ne moom rek lay wut mooy àgg ci yàlla sëñ Tuubaa teg ci nag nee ne boo bëggee sax nag am fatu maanaam mën a xam li dikkagul mooy su boobaa nag na ngay fexeel ba laabal si bopp ci mboolem ayib yi isa aratal fatal xayba fal tilka zaata taxurin min aybin isa aratta fatal xaybi fal takku zaata taxurin min aybin nee na soo bëggee am fatu na nga fex ba nekk koo xam ne ku set nga ci mboolem ayib yi maanaam jikko yi ñaaw yi rek bu ko defee nag suñu borom bi nañu nag xam leen ne aljanna ji ma leen digal aljanna ji ma leen waajalal xam leen ne du ngeen fa tabbi kenn du fa tabbi ak jikko ju ñaaw loolu lépp yàlla mi ñuy avertir pour fii ci àddina bi ñu nekk ñi góorgóorlu ci yor melokaan yu rafet jikko ju rafet moo tax yàlla wax ci alxuraan ne wa naza'na maa fi suduuri min xilli yàlla nee na bala ngeen tabbi aljanna képp koo xam ne da ngaa faatoo jikko ju ñaaw àndaale ko boo ñëwee dana la isaab ba nga set wecc te isaaba borom bi tabaaraka wa taala lu métti la ba mbooleem sa jikko yi ñaaw yëpp bañ nit te tegoo ko fenn rambaaj maanaam ak bañ ko nit ku baax mbooleem jikko yu ñaaw yëpp ak gis sa bopp ak jàpp ne yemoo kenn yow yooyu yëpp façon jikko yu ñaaw yooyu yëpp
ak rëy yooyu yëpp nag mooy jikko yi nga xam ne dafa ñaaw yàlla nee na bala ngeen ku ko yor bala ngaa tàbbee aljanna danaa ko nocc ci yow ba mu set wa nazaana maa fi sudurihim min xill wax na ko ci suratul Araf ay 42 waxat ko ci suratul Hijri ay 47 ndax lu tax mu ne nag li tax ma def loolu mooy tilka daarul axirati naj'aluha lillazina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin ca suratul Xasas ay 83 borom bi tabaraka wa taala nee na aljanna jooju dañ koo def mu di kër goo xam ne kër la goo xam ne day maanaam képp koo xam ne da nga rëy gis sa bopp wala nga yàq ci kaw suuf kër googu doo fa tàbbi te mooy jikko yu ñaaw yooyu moo tax sëñ Tuubaa doon wax ne wala tamsi fawqa al ardi ila tawaaduan fa kam tahtaha xawmun wa huwa minka arfaw sëñ Tuubaa nee na bul dox ci kaw suuf lu dul rek ngay torox loolu yàlla suufeel sa bopp ndax nee na daraja boo mën a am xamal ne suuf si ngay dox yaa ngi dëgg ci koo xam ne melokaan wu mën a nekk ci yow wala daraja bu mën a nekk ci yow wala cër bu mën a nekk ci yow wala garaat bu la mën a takkal ku la ko ëppoon mi ngi ci biir suuf soosu ci jamono yooyu ngay xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf wala tamsi fawqa al ardi illa tawaadoon fa kam tahta xawmun wa huwa minka arfo nee na ñooñu bëri na ñu nekk ci biir suuf ñoo xam ne ñoo la ëpp ay garaat ci yàlla wala bu dee àddina ñoo la ko ëppale wala bu dee alal ñoo la ko ëppale te tey ñi ngi ci biir suuf moo tax ñu gis ne rëy googu nag kii di iblis nga xam ne la ko yàlla waxoon astakbarta am kuntu minal aalin muy jikko ji bon nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ci masalik nee na jikko ji rëy moom mooy jikko ji gën a mooy yées ñëpp ndax moom yaxdahu maanaam day yàq maanaam fi diinal mutia day yàq diine moom te Firawna moom moo ko daloon bam na ana rabbukumul aala waxat maa alimtu lakum min ilahin xayri waaye gis nga iblis yàlla def na ko astakbarta am kuntu minal aalin ndax yow da ngay sàkkoo réy wala da ngaa bokkoon ci malayka yi ñu tuddee al aalun mooy malayka yi nga xam ne bi ñuy sujjóotal aadama ñoom bokkuñ ci woon waaye bu dee Firawna dégg nga ba mu réyee maa alimtu lakum min ilahin xayri xamuluma leen jenn yàlla judul man ba mu yàgg mu ne ana rabbukumul aala nga xam ne yàlla moo mën a muñ diggante fi mu waxee maa alimtu lakum min ilahin xayri ak ana rabbukumul aala diggante bi mën na ñeen fukki at nga xam ne yàlla mën a muñ waaye liñ naan sàcc bu dul raw jartu yàq nelaw loolu moo ko dal moo tax yàlla wax ci alxuraan ne moom mujj nañ koo alak waaw ci bàkkaaram bu njëkk bi ci maa alimtu lakum min ilahin xayri ak ana rabbukumul aala waaw moo tax nakaalal axiratu wal awlaa jooju ngay dégg ca sooratul naziat yàlla di ki wax booba iblis lay wax dégg nga waaye nit yi xaw ma xóot muy waa aat ñoom itam fa ama aadun fastakbaru fil ardi bi xayril xaq yàlla nee na ñooñu dañ daan rëy ci kaw suuf ci lu dul dëgg waaye fan nañ mujjee ak suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla da leen a mujj alak nga xam ne ñoom dañoo waxoon sax dañoo amoon doole ba jàpp ne ñoom maanaam mosuñoo yem ak mboolem mbindeef yi ci gudd ñaay waaye keroog ba leen yàlla waxee ba leen yonent yàlla xóot waxee na leen yàlla dana leen xalak te ngelaw lay yebal ci yéen dañoo gas ay pax yoo xam ne dañ caa dugg ba suul seen bopp ba mu tolloog ba mu weesu seen i ndigg ñu jàpp ne ngelaw loolu bu ñëwee di leen ci mën a jëlee waaye ba suñu borom yebalee ngelaw la dañoo gis ne ñoom seen gileem yéen daan war gileem yi ci bopp da leen gis ñu mel ni ay kayit yi naaw ci kaw jaww ji ñu xam ne ñoom duñ ci mujj waaye ba ngelaw lu ñëwee da leen buddi fa amma aadun fastakbaru fil ardi bi xayril xaq wa qaalu man asda minna quwwatan noonu la leen yàlla alakee waaw waaye pour wan na la jikku ju rafet te ñooñu ñëpp li leen ko yóbboo mooy jikku ju ñaaw pour wan na la kon ñu jeexale ci jikku ju rafet ci première tombe bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak saaba yi ñëpp toog pour wan na la jikku ju rafet nu mu amee solo mu ne yadxulu alaykum al an rajulun min ahlil janna yéen day xam leen ne ci kanam tuuti am na góor goo xam ne dana tàbbi ci yéen te kooku ci waa aljanna la bokk saaba yi toog di xool gis Aboubacar Omar Ousmane Ali ñi gën a ëpp daraja ci saaba yi ñëpp ngi toog ñi jaaxle kan la war a wax waa ji ñëw toog ci ëllëg sa yonent bi waxaat la mu waxoon waa ji même waa ji gaa yi gisaat ku mu ñëw toog ci ëllëg sa yonent bi waxaat la mu waxoon waa ji ñëwaat ñëw toog
Abdullah ibnu Omar ibnul Aas xam ne kii la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax Abdullah ibnu Omar ibnul Aas nag daal di ñëw na waa ji daal maanaam bii waa ji pare ba julli bay ñibbi mu topp ko ba àgg këram nag daal damaa bëggoon ñëw ganasi la nga héberger mi fii ak ñetti fan daal mbokk mi tim nangul ko li mu wax mu toog ak moom nekk ci kër gi bi mu ñëwee dugg ci kër gi commencé nuyoo mu ne ko déet man kii fii man dong maa fi dëkk mu ne ko yow dong yaa fi dëkk mu ne ko waaw léegi nag Abdullah ibnu Omar ibnul As moom nee na fi mu toll nelawutul guddi léegi lan lay def mooy bu guddee mi ngi xool waa ji lu tax yonent bi ne kii ci waa ahlul janna la bokk waa aljanna la bokk nee na gis na ne daal waa ji guddi gi yëpp da koy fanaanoo nelaw moom dafa yàppoo ne dafay fanaanoo naafi la wala muy fanaanoo jàng alxuraan wala bëccëg ba ma ngay yendoo koor wala ci ay awraada yu demee noonu ne mu def fa ñetti fan gis ne loolu dara amu ci bi mu demee bay dem nag kooku nag muy jëmm jooju mu doon wax ak nag mooy Abdullah ibnu Salaam nga xam ne fóore yahud la woon joo xam ne ba mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la xam ne kii la tawraat ak injil doon junj moom ci la daal di tuub dugg ci lislaam léegi nag biñu demee bi muy tàggoog Omar ibn al-As bi mu xamee ne mi ngi dem di tàggoog moom nag mu ne ko nag man de maa ngi dem waaye dafa am lu ma jaaxal lool mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo toog bés mu ne daal balaa yàgg dana am nit koo xam ne ci waa aljanna la bokk dana ñëw tàbbi ci yéen ñi gis ne yow yaa ñëw ci ëllëg si mu waxaat ko yow yaa ñëw ci gannaaw ëllëg si mu waxaat ko yow yaa ñëw léegi nag moo taxoon ma ñëwoon nag fii di la seet ba xam yow lan nga def ba tax nga bokk ci waa aljanna mu ne ko loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam man la ko wax mu ne ko waaw mu ne ko loolu de rëy na ak man day loolu lu yéem na ma lool man day xaw ma sama bopp dara mu ne ko déedéet xam nga sa bopp dara mu xalaat daal ne man daal xaw ma lan laa war a wax xanaa am na lu ma seetlu de li ma seetlu daal mooy te xam naa ko sama bopp mooy fi jant bi fenkee ba fi jant bi sooyee sama xol bi du ma ci dencal kenn lu ñaaw du ma ci waxal sama làmmiñ yi du ma ci waxal kenn lu ñaaw du ma ci yéene tim du ma yéene sama xol bi ci kenn lu ñaaw mu ne ko nag fi jant bi sooyee ba fiy jant bi fenkee tim noonu lay fanaanee sama xol bi du ma ci yéene kenn lu ñaaw waaye tim du ma sama làmmiñ yi du ma ci wax kenn lu ñaaw waaye waxuma la nag di ko jëfee léegi nag Abdullah ibn Umar naka nag yow lii tax na nga bokk ci waa aljanna kon bokk yi gis ngeen jikko ji rafet nu mu amee solo te waa ji liñ jàppoon ne moo koy tàbbal aljanna mooy ay julleeg lu nekk kon nag bokk yi xam naa tomb bi ñu yemal ko fii incha allah di ñëwaat ci ñaareelu tomb bi wa ma zalika ala llahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li anno qad saxani li watanin bi nafa maa qani